yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne ni leen koy safoo di defee rek seen jotaayu kàggu mag ñi mbokki rek di bég nag ànd bi ngeen ànd ak saa su ne ci programme jàmm ji info di leen wax rek ngeen di bës ci cloche de notification bi tax vidéo bu dugg rek ngeen koy am à temps réel studio numéro 2 studio Amadou Ba dañuy fas yéene amal jotaay mbokk yi tey nag mu mel ni tey ku ñu dalal am mbégte lool ak xel mu dal di ko dalal muy Serigne Ousmane Ndiaye mbokk yaakaar naa ne ñu ci bëree bëri jaar nañ ci keppaaram ci wàllu liggéey bi nga xamante ni ci wàllu pajum cosaan waaye itam ci wàllum lasaraar suñu borom baaxal ko ci lool mu mel ni suñu jotaay bu njëkk ni may jotaay ak moom waaye te di ki ànd ak mbégte gu yaatu sëñ Ousmane Ndiaye balaa ñuy sore rek ñu ngi lay nuyu di wax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Mountakha ñu ngi lay nuyu. jërëjëf di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp. di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan ci jàmm ji info. jërëjëf Ndiaye ñuy kontaan lool tabarkàlla waaye sëñ Ousmane balaa ñuy sore tuuti lan moo tax nga ragal média bëggoo média tànk xëcc ñu la ci forcé wuñ la ci mënuñu woon am sa jotaay lan moo tax li ni mel te nga xam ko lool ba ci yar ñenn seen keppaar ñu jaar sa loxo. waaw sëriñ bi li nga wax noonu la yàlla def na formé nañ ñu bari ci wàllu faj ak ci wàllu ñaan biñ ci nekkee yàgg na depuis ñu nekk xale ba léegi waaye xam nga rek dafa dem ba jamono métier mi xaw a jaxasoo. dëgg la jaxasoo boobu nag taxoon ñu préféré rek nekk ci sunu ruq toog fa rek di liggéeyal yàlla. tabarkalla biñ demee ba jëmmi jamono nag am benn ndaw soo xam ne fajoon nañ ko ci cancer. mu ni ma daal oustaz yow dootoo toog fii foog nga génn nit ñi xam la. waaw ak ñeneen ak sama yenn xaritu sëriñ yoo xam ni. tabarkalla jàpp nañ ci daal ba ma sonn daal ñu ni ma daal foog nga dem. alhamdulilah waaw loolu daal moo tax ma ñëw waaye nag du bu doon sama sago. waaw man damay toog rek sama ruq daal. lu ma fa fekk rek muy noonu. tabarkalla mbokk yi mu mel ni askan wi ni mu ko waxee noonee la. daanaka ñu junj joxoñ ñu baaraam jëmale ko ci jëmmam muy Serigne Ousmane Ndiaye mi tax tey ñu ànd mbégte lool ak contentement boo xamante ni ngir dal ko suñu plateau sëñ Ousmane mu mel nii tabarkàlla jëruñu sax ñuy sore ci sa jaar-jaar la dugal ci faj dañuy dem directement ndax namm gi ñu la nam waaye itam askan wi bu ñu la gisee itam danañ bég ci yow tey ñu njëkkee ci bunt bi nga xam ne moo di listixaar mu mel ni itam ci ñaari wàll yëpp yaa ngi joxe ci lasraar waaye itam di dox ci pajum cosaan ak aada bu baax a baax dañu ñëw ci wàllum listixaar doomu aadama ndax da ngay faral dégg ñu ci bari dañ naan la jëlandoo lu mat juróom wala juróom benn personne ci guddi gi loolu mënta nekk ma bëggoon xam nag ci wàllu listixaar ndax bés bu nekk kenn ngay jël wa ilaa da ngay mën ngaa jëlandoo yu bari. waaw ni nga ko waxee noonu la man gis naa góor goo xamante ni jox na ma benn secret te moom mi ngi jël ñeent fukki nit par jour. ñeent fukk lay jël par jour. man nag du ma jël ñeent fukk man ñaar fukk rek laay jël. mooy 20 personnes par jour. mais kële moom 40 personnes. kële moom 40 lay jël. te avant may dem ci moom comme li nga waxoon gëw ma woon ni 20 yi baax par benn laa daan jël. mais nag xam nga xam-xam mooy yaatu. ba léegi daal man 20 personnes laay jël par jour ci listixaar. tabarkalla listixaar à distance bi ñu koy wax maanaam ki nga xam ne mu ngi ci réew mi wala moo xam newul sax ci réew mi ñooñu ñëpp itam doo ci am jafe-jafe maanaam am na ñoo xam dañ naan la xëy na boo newee ci réew mi rek la ñuy gën a am courage mën laa gis wala gis dafa la. no xam nga jamono mooy dox. jamono mooy dox ba nga xamante ni léegi listixaar à distance. moo gën sax daanaka ndax jot moo amatul. sab rek la ñuy liggéeyee. soo ñu envoyé sa tur sa sant. sa turu yaay sa santu yaay. yooyu rek lañ soxla. tabarkalla bu ko defee nag nga fekk inscrire nañ la bu fekkee ci 20 personnes yi tey nga bokk. ñuy xoolal la tey bu dee suba la ñu xoolal la suba bu dee ginnaaw suba ñu xoolal la ginnaaw suba. macha allah mais li ci am solo mooy bu ñu paree rek lépp lañ la ko jaaxaatal par WhatsApp. bu fekkee sarax yoo war a génnee la wala ay lu ñu gis ci yow lépp. dañ la ko wax ci WhatsApp bi incha allahu rabbi bu ko defee nga toogaat sa kër rek dégluwaat lépp. sarax ak diggante doomu aadama lan mooy njariñam ndax ñu bëri itam dañuy néewal sarax lu baree bare ndax baax na di ko leeral. waaw xam nga sarax moom ku ko xamoon. mën nga sax bañ a dem ci médecin. moom sarax rek day faj doomu aadama sarax rek day faj. tabarkalla day faj soxla day faj aajo day faj feebar. waaye nag nan la ñuy génnee sarax loolu mooy problème bi. ak lan mooy sa sarax lan mooy problème bi. d'accord xam nga nit ki war na xam tabiyaam maanaam ba xam ci ngelaw lañ ko bind wala ci suuf. wala ci ndox wala ci safara. waaw bu ko defee nag boo ko xamee nga doog a ñëw ci listixaar bi nag moo lay wan yenn sarax nga war a génne. tey mën nga génne sax sarax bi suba nga génnee sarax bële. tabarkalla muy lu am solo jërëjëf sëñ Ousmane Ndiaye mbokk yaakaar naa jotaay bu nar a am solo lool sëñ Ousmane mu mel ni ñoo ngi dugg léegi tudd nga ko sa junj sa tàmbali li tax sax gën laa posé nangoo bëggoo dem ci média waaye tey bokk na ki tawar bu doy war bi
di jàngoro bi nga xam ñu bëri sax dañ koy ragal a dégg muy cancer dégg tur bi rek dafa xaw a sax doy waar nga traité ki di yàgg di ki traité comme ni nga ko waxee ba tax na loolu gën a laa poussé nga nangu tey soog a ñëw sax ci média mais loolu nangoo ko woon te nga formé ci ñu bëree bëri cancer mu nekk loo xamante ni doy na waar naka nga ko dundee kii doomu aadama yi di ñëw muy patient di ñëw di la seet si nan nga koy dundee ak ñi nga xam ne téye na leen muy feebar bu doy waar waaw xam nga cancer bi ma koy faj sama benn xarit laa njëkk a faj yaayam te gendarme la te ñoom ñoo àndoo mu ne ma daal foog nga jàpp ci maire bi ñu faj ko mu wér ñu demaat amaat beneen jamono beneen xaritu gendarme am ci boppam feebar mu joxaat ma ko kooku wér mu ne ma nag foog nga commencé di liggéey ñu commencé toog suñu kër rek di liggéey ndànk-ndànk ba am yàlla def comme ni ma la ko waxoon benn femme boo xam dañ koo mayee jànq la ñu mayee ko te biñ ko mayee ba pare xam ne am na cancer te bëggul jëkkër ji yëg ko mais ñu def ci ñaan yàlla def ci suutura mu wér te jëkkër ji yëgu ko te jëkkër ji cadre la ci réew mi te dafa amee cancer te dafa amee cancer léegi nag kooku nag mu ni ma oustaz yow doo toog sa ruq il faut que ñu commencé la publicité donc 2014 ba léegi ñu ngi ciy faj ñu bari donc carnet bi defe naa ñu ci bëri duñ joxe tur mais ñu ci bëri seen tur a ngi fi seen numéro téléphone a ngi fi donc ñi ñëpp ñu ci bëri cancer lañ leen faj mais pourquoi pas Ousmane sëñ Ousmane li ngay wax nii tey ñu ne médecine traditionnelle ak moderne tey moo xam médecin yi tey ak yéen est-ce que lëkkaloo boobu wala am nga ci ñoo xamante ni xëy na ay médecin lañ te xam nañ ne yow yaa ngi traité lii waaw médecin yi moom xamuñu ko defe naa parce que man dem naa ci yenn médecin yi yóbbu leen sax benn lettre boo xam ne avant Marie Coll Seck moo ñu ko bindaloon la médecine mooy la collaboration des tradipraticiens ak les médecins mais médecins yu bëri boo demee dañuy xaw a rejeté ñu préfère rek toog suñu kër diabète bi faj naa ci médecin bu nekk Camp Thiaroye diabète bi tam médecin ci boppam laa ci faj mais sëñ Ousmane li ma neex ci yow mooy booy wax tey lu tax sa jotaay mu bëgg ko loo wax dañ ci teg dañ ci dut baaraam waaw parce que yàlla rek moo fi nekk. te ñun li ci ëpp ci alxuraan la. alhamdulilah te alxuraan mais cancer bi la koy traité. ci suuf la wala gàncax. non cancer bi alxuraan la. cancer alxuraan ñi ma dégg dinañ xam ni am na ku nekkoon Malika. kuy laaj ndoxu zam-zam. ak huile d'olive ci la ñuy def ñaan yi. nga wér plek amul calmant. non amul calmant moom bu ci yàlla nammee jàmm. moom day wér. bu ci yàlla nammul wér nag mënuñ ci dara moom. lu doy waar waaw ñu gis fi bi am jamono yi passé mooy artiste bi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ak ndeysaan soxna soosé nga xamante ni nit ku weex la woon nekkoon bitim réew ba nga xam sax bindal nañ ko ne ko jour bi nga war a wuy ji suñu borom jëkkër gi laaj ko sax ñu ne sax ci misaal jëkkër gi nit ku ñuul la xamal ko carrément lan nga gën a bëgg balaa ngay wuy ji sa borom génne àddina mu ne leen carrément gis ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ndeysaan moom mu ngi amee tawat bu demee ni cancer muy feebar boobu dafa mel ni bu ñuy natt tamit réew nit ñu weex ñi tam dafa mel ni parfois bëri na tamit ñu bëri dañu dul yaakaar mais bëri na ci nit ñu weex ñi cancer non dafa bëri ci àddina bi ci àddina bi cancer li muy rey dafa bëri ba pare c'est une maladie feebar la boo xamante ni dafa laaj xaalis mooy ay millions man damay recevoir clients yoo xam dañ naan bi ñu ñëw ci man ñàkk nañ ay millions am na koo xamante ni nee na bi mu ñëw ci man ñàkk na 17 millions jeune la ay yéreem sax ma am na yére yoo xam ne mujj na ma ko may ma koy sol yaayam di ma may xaalis ndax dem na ba takkaat soxna te feebaroon na bañ joxoon ko date app ni ko le 19 juin def naa 2017 la waroon a faatu te yàlla def mi ngi dund ba léegi nii waaw tawarkal mbokk yi yéen a dégg noonu ak Serigne Ousmane Ndiaye ni ma ko waxee tam jotaay bi bu ñuy gën a dox ci kanam ngeen koy gën a mën a xam média bi bëggu ci dara waaye tam ni ñu ko waxee lii kuy commencé di wane li ni mel te dem na jóg di seeti docteurs yi les médecins tam ngir collaboration boobu tam mu mel ni tam askan wi tam ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg yaakaar naa war nañ ko gën a mën a bàyyi waat xel bu baax a baax ñu ñëw ci li nga xam ne lëmbi na tam jamono fan yi dégg nañ ko muy soxna Aïda Saliou moom mel ni yéen moom moo ngi bokk sax ci milieu bi nga xamante ni xëy na jigéen la waaye tam di yëngu ci wenn wàll wi ci côté média bi waaye nag indi woon fi débat boo xam ni ci mbirum pommade bi nga xam ni neen dafay yokk wàllum yokk li nga xamante ni mu di awra ba diggante dum dem na ba tudd ci Omaro daanaka nee na moom pomaatam yokk rek la mënul wàññi ñu dugg ci domaine bi balaa ñuy sore ci wàllu néew kattantam bi nga xam ne dafa lëmbe jamono loolu est-ce que loolu ñu bëri dañ naan loolu mënta nekk yokk li nga xam ne moo di awra ndax loolu yow te xam liggéey bi loolu ndax loolu ànd nga cim déet mooy dama koy faral di wax toujours métier moo gis dafa am sutura métier moo gis dafa am sellal métier moo gis dafa am yoon
métier moo gis dañ ko war a teg fi mu war a tegu. donc même loolu bu amee du ma ne amul nag ndax man damay faral di wax sëñ Babacar Mbaye bi Kër Mbaye Fall maa ngi koy nuyu di sama sëriñ danaan ma da ngaa baax ma ne ko déedéet ma ne ko man xam-xam du ma weddi kenn waaye lu ma xamul nag man xaw ma ko. xam naa ne daal loolu moom man mënuma ko wax dëgg yàlla. mënoo sama xam-xam eggu fa. tabarkal waaye tamit weddiwuma ko waaye même bu amee nañ ko suturaal. nañ koy waxee ak nañ koy defee. ndax it faj comme ni ko Aminata Sow Fall waxee notre métier muy enseignant. comme celui du médecin n'admet pas d'erreur. dafa am métier yoo xamante ne amul erreur. gis nga jàngale. parce que xale bi li nga ko jàngal bu dee faute boobu lay continuer ba faaw kon amul erreur mais faj warta am erreur ndax santé doomu aadama la kon yooyu war nañ ciy def ndànk mais mooy li ma la wax nag jamono nag moo jaxasoo ba nga xamante ni man bëggoon naa sax génnaat ci métier mi seeti leneen ndeysaan tabarkalla muy lu am solo nag li nga wax muy message bu am solo moom nen du weddi waaye moom amaana nen du def li ni mel waaye nag ñu gën ko xamee ci taxawaay ak gëdd gi ngay jox kii sa liggéey rawatina tey ñu waxtaan ci néew kàttan ginnaaw ci côté boobu moment bi ngay liggéey produit boo xam mënut a doy sànq ba ngay ñëw ñuy waxtaan nga ne ma même tey ku ma ñëw léegi di def commande du ma la ci jox benn paquet dara du ma la ko jox parce que moment bi maa ngi ci composition lan mooy gën a faral di koy joxe ci jamono yow mi nga xam yaa ngi koy traité ak sa traitement bi nga xam ni efficace gi mu efficace tamit nga bëgg ñu leeral ñu ci loo koy liggéey waaw xam nga néew kàttan sëñ bi foofu dama fi am benn jafe-jafe bu ndaw muy que ni nit ñi dañ may woo di ma ko laaj ba nga xamante ni yenn saa yi sa client pire sax koo xam dafay yàgg dala koy woo fekk mu jeex te duñ mën a comprendre da nga naan leen semaine bi boo defaraatee mu jeexaat nga leen semaine be day nuru sax leneen fekk nit ñi ñoo koy laajee noonu mais lu impuissance sexuelle moom la ñu bëri di wax wala faiblesse sexuelle mais vrai tubaab bi ñu ngi koy wax le dysfonctionnement érectile parce que tubaab dafa am mooy yoo xam te ne en médecine moom lay utiliser parce que boo demoon médecine moderne doo dégg ñaan la ay impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle mais dysfonctionnement érectile lay def mais dysfonctionnement érectile yooyu dafa am moo xamante ni am na lu koy joxe surtout la maladie mooy l'alimentation surtout dañuy lekk daf koy joxe bokk na ci lekk gi donc alimentation yooyu da ciy bokk parfois tamit ay rab dina ko joxe am ñoo xam ne seen rab wala yu demee ni moo ko joxe parfois nit di nga ko jox garab mu naan ba dee du dem mais boo ko joxee benn càngaay rek nga gis ni affaire yi day ñëwaat. kon yow parfois da ngay dox ci ñaari wàll yooyu tey nga jox doxul mais da ngay xam ban côté la jëmaat wala. waaw waaye rab moom xam naa ko mën naa ko mais du ma ko def. du ma ci du sama domaine. d'accord waaw loolu moom. mais naka ngay xamee ni kii carrément que néew kàttanam rab daf koy rax wala simple la rek la. non xam-xam dañ koy jàng. gis nga tey am na xam-xam boo xam ne beneen yoon naa la ko wan am na loo xam ne boo ko joxoon nit mu toog fee. waaw. di nga xam ba bu feebar ñu indi la ko feebar nga jox ko benn saafara mu naan ko nga di ko xool di nga xam ba xam dañ koo liggéey ba xam rab moo ko jàpp wala seytaane moo ko jàpp maanaam wala feebar bi da ciy dee wala da ciy wér wala nangam ak nangam bu ko defee fa nga koy faje nag da nga jub rek dem xam la nga koy fajee nga fajee ko noonu tabarkalla muy la am solo donc bu ko defee nag ci wàllu néew kàttan boobu loolu am nañ ci ay garab yoo xamante ni ñun li ñuy wax toujours suñu garab yëpp c'est à base de plante waaw te amul produit chimique. d'accord waxtaan naa ci ak professeur Bassène benn bi année yàgg na ay sirop sax dama koy defar. te du am produit chimique. mais dañuy yàgg te def na dina def 1 an wala 2 ans te ndox lay nekk te du changer du def dara. te du yàq te du am benn produit chimique. sans effet secondaire. sans effet secondaire. tabarkalla mbokk yi yéen a ngi noonu sëñ Ousmane Ndiaye tabarkalla mbokk yi di leen fàtt rek mu ngi nekk fii ci Ndakaaru Malika croisement Malika bi boo leen eggee ba foofu daanaka numéro téléphone yi ñu ngi ne affiché nañu ci baaru écran bi gannaaw ñuy jeexal rek mën ngeen jël numéro bi 77 536 83 85 wala beneen numéro bi 76 536 83 85 tamit boobu mooy numéro Tigo bi mooy deuxième numéro bi sëñ Ousmane mu mel ni dañoo ñëw gis tamit tee bi ci lu muy dox lii de tee la. bii tee la tee jabet la. ah ci jabet lay dox. jabet lay dox. maanaam ñi nga xam dañu amee jabet bañ a perte seen poids wala. parfois da ngay gis ñoo xam dañuy am jabet ba pare da nga leen gis dañu amoon yaram mais dañuy jeex. waaw non moom du faj jeex bi. waaw mais jabet bi lay faj taux de glucose bi. ah d'accord exemple bu fekkee da nga am jabet bay pikiiru exemple. waaw tey boo ko dee jël di nga dem ba da ngay lekkaat sucre normal. c'est-à-dire li may wax nag du wax tere waaw. c'est-à-dire man sëñ Ousmane tey yow yaa ngi génn foo xam ne man yi laa sa wartoo. non c'est-à-dire produit bi ñu bëri xam nañ ko fi may nii tey ñu bëri xam nañ ko day dem ba Canada day dem fu nekk.
comprendre nga. ci réew mi am na ñu koy jël ay médecins dañ koy jël. d'accord moom du ko traité nii mu jeex benn yoon mais da koy dindi ba mu set nga dem ci médecin moo lay wax ni mën ngaa lekkaat sucre. te am na ñoo xam ne avant ñu koy jël dañ ma doon laaj di ma posé ba noonu ma leen ko woon a jox mais bu ñu ko jëlee dañuy dem ba médecin moo naan leen am na client boo xam ne temps yële bi mu commandé mujj ko jël parce que médecin moo ne ko da ngaa soxla sucre sa yaram. mais lu doy waar. waaw moom day dem ba daal diabète bi day dañ carrément waaw parce que diabète xam nga yaay boo amee 1,25. jëm kaw commencé nga nekk diabétique. d'accord jëm 2 jëm 3. d'accord moom da ko même bu dee 3 da ko indiwaat ba 0 virgule wala 1 virgule tuuti. macha allah donc da ngay demaat ba lekkaat sucre normal. d'accord donc mooy tey diabète bi. kon daal ñi am diabète moom mën nañu ne carrément war nañu la mën a jege si ndax lii. diabète moom tamit muy tawat bu doy waar bii moom. dafa bi mooy te hémorroïde la moom. pour hémorroïde la waaw hémorroïde interne. parce que dañoo defar ñaari hémorroïde dafa am interne ak externe. bi ci biir ak bi ci biti. waaw d'accord bu fekkee nag dafa amaale bu externe bi. il faut nga jël produit bi moo koy rey ci biir. d'accord ba pare nga am benn pommade defar nañ benn pommade boo xam ne da ko diw moom. moom da ko ci diw waaw dafa génn nga xam ne du jar opération. d'accord moom da koy delloowaat. macha allah da koy delloowaat boobu pommade boobu sax indi wu ma ko fii. mais am na nag hémorroïde yu chronique de sëñ Ousmane ndax yaa ngi koy bàyyi xel am na ñoo xam ne dañ naan la bu ñu la waxee at bañ ko am da nga naan déedéet. waaw xam nga hémorroïde tey mën nañ ci def émission boo xamante ni mën na la wan hémorroïde ni muy fonctionner en fonction comme montre ni muy tourner noonu lay tourner noonu lay gën a gravé. d'accord parce que ki am crise hémorroïde daal tey mën na dem nga xamante ni buy dem toilette dañ koy lënk. loolu dafa metti mais bu su jëlee produit day dem ba day deñ ci biir. léegi bu ko defee nag produit pommade bi. moom nga ciy diw moo koy rey ci bitti. am na solo. waa kay sëñ Ousmane mu mel ni lii moom bu ñu ko xoolee yaakaar naa ne bokkul ak pommade bi nit ñi di coow fan yi pommade yooyu mais bii pour jigéen la. pommade bi moom ki muy dox maanaam ak ci ban base dañ ko liggéey aussi. waaw bii moom plan pour cheveux la karaw. karaw waaw biir jigéen ñi nga xam ne dañuy am karaw wala góor ñi nga xam ne dañoo leel sax parfois. d'accord moom day maye karaw en laps de temps ci lu gaaw quoi. ok d'accord après day dindi ay karaas ak ndoxu siti yi nekk ci bopp bi. waaw kii am na professeur université yoo xamante ni. dama wax turam sax xam naa bu ma seetaan dina xam. da cee jëloon benn mais léegi day jël di jaay. ak ñeneen ak ñeneen day dem ba Saint-Louis fu nekk dañ may woo. ay commande am na solo waaw tabarkal la. te lépp nag li ci neex sëñ Mountakha. mooy yëpp à base de plante la. te plante yi Sénégal lañ ko defaree man loolu mooy sama xeex. plante yi sax ci réew mi mag ñi daan ko fajoo. ñun yooyu la ñuy jël di ko utiliser di ci def ay xam-xam sorewul am nañ beneen pommade indi moo ko boo xamante ni tout ce qui est rhumatisme tànk yu metti ak ndigg ak bëñ da koy faj ak bëñ buy metti ak lépp luy metti te tout ce qui est douleur rek musculaire et articulaire boobu dafa jeex instant bi nii. tabarkalla muy lu am solo waxtu bi dab nañu sëñ Ousmane Ndiaye xanaa rek di bàyyi askan wi tam ñu bëri xamel nañ la ci plante yi à base de plante yi ni nga ko waxee waaye tamit lasraar ku la xam ni tam ñu bëri xam nañ ci sa keppaar ci lasraar ñi nga xam ni tam yaa ngi leen ciy formé tey nag dañuy bàyyi rek nga baaxee askan wi ci ñi nga xamante ne xëy na wërsëg daf leen a jafe sëñ Ousmane am na ñoo xam ni mën nañ ne bu nekkoon 80 wala 2000 ba léegi point bi ñu taxoon jóge wuñ fa duñu ne kay dañoo ñàkk mais dinañ am mën nañ ne chaque jour dinañ am 1000 francs mais 2000 du leen fekk si 1000 bi ni ñu ko amee noonu lay jeexee balaa 2000 bi di ñëw wërsëg bu taxaw loolu loo ci baaxee askan wi ngir baaxee leen ko waaw xam nga maa ngi nuyu sama papa Abdou Aziz Dieng bu rajo Dunia sama papa la daf may faral di wax ni suuf bu sutantee dañ koo jàll waaw donc bëri na ñoo xamante ni tey dañ lay gëmloo ni sëriñ amul te bu dimanche ñu romb la seen i 4x4 dem ci kaw yi c'était assez marrant mais li ñu mën a baaxee askan wi mooy maa ngi koy wax bari ki démb rek képp ko xam ne bind nga sóorutu yaasin sóorutu yaasin juróom-ñett fukki aaya la ak ñett aaya bu nekk nga bind def ca wa jaaltu lahu maalan mamduudan ba sóorutu yaasin bi jeex ndoxu géej nga koy wut xorom boo amee tuuti ndoxu dex sax man nga leen nga ko cee jaxase ak xorom nga sangoo ko insha allahu taala man de am naa benn xaritu ñeseen boo xam ne at mu jot dina ma seet si ni ma loolu rek la bëgg moom pour mu sangoo ko rek dem bu ko sangoo daal ren balaa déwén di nga ci sawaf insha allah tabarkalla sëñ Ousmane waxtu bi dab nañu di bég lool ci jotaay bi xam naa nag di leen wax ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm Ji Info waaye tam di bës ci cloche de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel yéen ñi safoo tam ki nga xam ni Serigne Ousmane Ndiaye rek daa ngeen mën a di gis ay jotaayam ak plateau fi ci Jàmm Ji Info looy tàggatoo waaw li ñuy tàggatoo daal sëñ Mountakha mooy li ma waxoon sànq ci biir émission bi rek liggéey bi bëri na paccoxoo fi mu ne nii muy médecine traditionnelle bi muy faj mi muy ñaan yi sëriñ si mais lu ci nekk rek nañ ko teg ci yoon te nit ki tamit na jël place am teg kiy ñaan wala yow miy faj yàlla may la xam-xam boobu séddal ni mënoon ngaa nekk ku feebar koo xam ne tey yow yaay seeti sëriñ kon nañ leen ci dimbali doomu aadama yi parce que damay faral di wax ni ki feebar
ak ki am soxla ñoo gën a neex a nax tabarkalla. kon ñooñu nag dañ leen ku leen dimbaliwul waroo leen a nax Wallaay ndeysaan. kon nag nañ bàyyi nax nit ñi te dimbali leen te yàlla tax Tabarkalla. ku leen dimbali yàlla dimbali la Jërëjëf. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi santaat nañ ko beneen yoon di sëriñ Ousmane Ndiaye mbokk yi rek jógee fii ci mu ngi fii ci Ndakaaru rek croisement Malika di borom xam-xam bu leen ko déggee xam ni tamit ku yàgg di gëstu ci wàllu lasraar la waaye tam ci wàllu li nga xamante rek wàllum pajum cosaan mi nga xamante ni ñu si bëree bëri jaar nañ ci loxoom mu formé leen ci waaye li ma ko waxee tey plateau bi nekk plateau boo xam ni ànd naa ki mbégte ndax toogaay bi bëggu ci woon dara waaye tam ni mu ko waxee bu amee loo xamante ni xam-xam moom des koy mën a joxe ndax sóoraale na ëllëg li nga xamante rek ni bu ko joxewul rek daanaka mën nañ ne pertement bu rëy la waaye tam mën na kii am daan loolu lay daw ci côté boobu tax rek mu sóobu tey ci média bi kon sant nañ ko bu baax di borom xam-xam numéro téléphone baa ngi noonu rek ci baaru écran bi 77 536 83 85 wala beneen numéro bi 76 536 83 85 loolu mooy numéro bi di ko santaat beneen yoon di ngeen allah buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam doole ko defal tawféex ak tay si rek nag yaaxa defal ko saxat darin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi waaye saa borom di ko ci defal ndam éclairage bi ak montage bi di ci santaat bu baax l'infatigable Seydina Omar ak soxnaa ji mi nga xamante ñoo jàpp ci wàllu technique bi seen présentation mbokku taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti